asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax di cant yàlla cant goo xam ne am na fu muy tàmbalee te awun fu muy yam di julli ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di santat sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul di gërëmaat sëriñ Saaliw di ñaanalaat Cheikh Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu borom Tuuba gépp rawatina sëriñ Cheikh mu sëriñ Saaliw waaye sunu sëriñ Cheikh Muhammadul Bachir moom Cheikh Saalihu Mbàkke di siyaare di bëggee képp nga xam ne yaa ngi bàyyi xel sunu seen bii nga xam ne mooy Mbégmi TV ci jàppandal ak liggéey yëpp Serigne Bassirou Gueye xaalim ñu ngi woon ci waxtaan bu am solo ki Cheikh Abdoul Ahad tey nag moom bokk na ci yi gën li nga xam ne du gudd lool ndax waxtaane nañ Cheikh Abdoul Ahad ci ak feeñam ak lépp waxtaane réalisation yu mu def ci dëkk bi waaye nag waxtaane jëmmam ji ci fi mu tegoon sëriñ bi dem ba àgg ci baatu xalifa bi sax nuru ne woon neexu ko woon li taxoon mooy maam daa jàpp ne xalifa moom mooy ki sës ci dee gi rek ne li mu bëgg a doon mooy taalibe borom Tuuba dikk taalibe gu nangul dina doonub liggéeykatam waaye bëgg Sëriñ Tuuba doyle Sëriñ Tuuba ba àgg ci wóolu gëm yaakaar mu ne Sëriñ Tuuba képp lañ ko war a def jël dundam gépp xëyam yi gontam yi subam yi ngoonam yi yoor-yooram yi lépp moom ci loolu rek la nekkoon muy liggéeyal sëriñ moom Sëriñ Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Ahad nga xam ne daa jaay njureel gi ko Sëriñ Tuuba jur sax jëndee ko ak taalibe daa jaay meññi gi ko Sëriñ Tuuba meññi jëndee ko ak taalibe ak ci wax ne murit biy dox soli dàllam kum neex muy sëriñam wala kum neex muy kilifaam waaye nee na murit buñ teg ci jaag jëmale moom ca barabam nee na boo ko dogalee naan wax ne nangamay sëriñam ku dul Sëriñ Tuuba ba teg ci sax ba ne àgg ci ne ba ci man mii teg ci baat bu xeebu boo xam ne duma ko wax ndax sama gëm-gëm ak sama pas-pas ak samay teggin muy ma koy wax ba àgg ci ne ba ci man mii murit buñ teg ci jaag koo ko dogaleel na ko nangam mooy sëriñ ku dul Sëriñ Tuuba bu mënoon a jik nee dafa bu wet jëy si lay fab dal sa kaw bëgg Sëriñ Tuuba lool yëmali koog dara bëgg njabootu borom Tuuba gi lool ba yëmali koog dara rawatina ci njaboot yëpp nga xam ne mën nga cee def ay kenn ku ne ci la mu dund ak yow nga xam ne sëñ Saaliw Mbàkke sëriñ Seex Jaxate moo daan faral di wat sëriñ Saaliw Mbàkke bis sëriñ Saaliw daa am fu mu demoon bi mu ñibbi bi muy dellu si ne naa jaar faf kër sëñ Seex Jaxate won ma benn yoon ma door a jàll bi mu jaaree ci sëñ Seex Jaxate ginnaaw ba mu ko kiyee ba pare dafa wax ne sëñ Saaliw da koy tooñ di ko wax ne ko yëfi ndaw ko ndaay ak busa busa yi xanaa amu fi maanaam xéewal gi añ ñu kii door a jàll di ko tooñ sëñ Seex Jaxate ne ko ah kay daal di dem ci biir fekk fa soxna May moom Cheikh Abdoul Ahad ne ko añ maanaam sëñ bi kat dafa mel ni day laaj xéewal gi sëñ soxna May moom Cheikh Abdoul Ahad xamal na ko ne ko añub Cheikh Abdoul Ahad de moo fi nekk waaye daal mën nga koo jël jox ko ndax ñoom ñaar benn lañu su ca kiyee ba pare bu kiyee ñu jox Cheikh Abdoul Ahad ñu ñëw jox ko sëñ Saaliw mu mos ci tuuti rek joxaat sëñ Seex Jaxate bi yóbbu añub Cheikh Abdoul Ahad bi jotee nag ndaw la ba mu ñëwee ba jël añ ba soxna May mu Cheikh Abdoul Ahad da ko xamal ne ko loolu noonu nuru luñ laal kat sëñ Saaliw moo fi jaaroon mu jox ko keroog ba ndaw la demee ci Cheikh Abdoul Ahad wax ko ne ko soxna May kat nee na loolu yi nuru luñ ci laal kat sëñ Saaliw moo fa jaaroon ñu jox ko keroog si Abdoul Ahad daa bëgg ba am nañu wax ne 250 000 la génne ci poosam jox ndaw la ne ko dama jox ko soxna May
ndax moom mi tax ma lekk desu suñ sëriñ demal nga jox ko soxna may moom mi tax ma lekk desu suñ sëriñ nga xam ne amu ci woon frontière ci ñoom ñëpp amu ci kenn sako muy sëñ son bi nga xam ne ñoom ñaari ñoo bokk ñaari wayjur waaye magam ji sëñ Mourou Moustapha ba ci sëñ Fallou ci ñëpp ci njaboot gi waaye ginnaaw ba noppee gi sëñ Mourou Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadul mu uuf ñëpp féete leen fépp fu leen seen wayjur waroon a féete liggéey bu rëy bëgg sëñ Tuubaa lool ba yëmul ko dara xeexal lu ne jaay ba kanam taxaw ne lii mooy am képp koo xam ne nii maam sikk sàkk nga ci dara nay tey nañ ci dem jaay ci ba kanam wax ne sama bakkan bii laaj teg tey doomi sëñ Tuubaa moom léppam ak taalibe di xëy ci ak taalibe di gont ci ak taalibe ku suñ Cheikh Abdoul Ahad mën a wax ne murid saari xaa ngi ne ku bëgg sëñ Tuubaa waaye ku am fulla ku am fayda ngir liggéeyam bu rëy rëy àddi ko njaboot ga ci ginnaawam Cheikh Mouhamadul Moustapha Bassi ndax kenn mënut a waxtaanee Cheikh Abdoul Ahad ci ñetti parti ba mu àgg te duddoo si Moustapha Bassi ba kii bu yàggul maa ngi koy wax ne kii sëñ Tuubaa xoolal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ni mu nuroo Cheikh Abdoul Ahad ci xam-xam ci réyum xel ci bëgg sëñ Tuubaa ba amul sago ci moom ci Abdoul Ahad ni mu meloon ci bu daa wax waaye sëñ Muntaxa ni mu ko melee waaye xoolal taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha Bassirou ba ci Cheikh Abdoul Ahad mam seedeel ko seede yu rëy ñëpp déggandoo ko waaye xoolal taxawaayu sëñ Moussa Nawel bi ci kanamu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu joxaat lu rëy nga xam ne nii ñuy xoolee Cheikh Mouhamadul Bassir moom Cheikh Abdoul Khadr bu koy taxawee ci ginnaaw xalifa yi fi nekk sëñ Tuubaa diirib Cheikh Mouhamadou Lamine Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Mouhamadou Lamine Baara waaye Serigne Cheikh Sidi Muxtaar waaye Serigne Muxtaar im Cheikh Mouhamadou Bachir bu nekkee waat ni mu nekkee seen diggante xelal leen lépp ci lu jëm ci nit yi aada yeeg lépp ñeen la Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir te yaakaari benn murit bu jàll sëñ Touba amul man naa daal fu ne di bérému waaye bu yegsee fi sëñ Touba fi lay yem monsieur Abdoulaye Massa nekk beneen kon nag ngeen yëg ne bu koy wuyu téléphone Serigne Touba moom nga xam ne képp ku koy jox sa bopp da nga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp addina jébbal naa la ko àllaaxira mel ni kuy taaye moom it mu wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man te addina indi la fi jaaxaloo ma ndax yàlla jox na ma ba mu doy sëkk te ko ngir gëm ko nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad musta gisee dàllam Cheikh Abdoul Ahad musta gisee ma xanaa kon ak taalibe daa yàgg ci ëttu murit waaye rawatina kër Cheikh Mouhamadul Bachir waaye ko wax Cheikh Abdoul Ahad tudd Sëñ Moustapha Bassirou ngir loolu noonu liggéey bu tedd boobu noonu kon ñu ngi yemani foofu leen ñaan kenn wéy di topp ci seen bi ñuy wax Mbegmi TV incha allah dinañ fi ñëwaat ci njabootu borom Tuubaa yi ci cheikh yi ci ñëpp Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadal Cheikh Abdoul Khadr sëñ Saalih sëñ Sohaybu sëñ Abdou Samad sëñ Ibrahima Mbàkke duñ bàyyi kenn ñëpp dinañ leen waxtaaneel xamal leen seen taarix seenu feeñ seenu njàng ak lépp incha allah ci seen biir seen bii di Mbegmi TV wéy leen di abonné ngir loolu lépp ngeen man koo am incha allah ci jotaay bi ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax di gërëmaat Serigne Saliou di santaat Cheikh Ibra Fall bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool ànd ak wér wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf borom Touba